asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sports 221 the best sport channel. équipe nationale bu Sénégal match yi nga xamante ni nag ñu ngi koy waajal suñu diggante ak Zambie wala Cap Vert nga xamante ni ay fan yu néew moo ci des ni ki suba ci talaata ji dinañu xam liste joueurs yi nga xamante ni Aliou Cissé dina leen convoqué ci jongante yooyu le kii di xibaar nag wéral nañu ne conférence de presse boobu nga xamante ni Cissé dina ko amal mu ngi waroon a xewee ci Dakar waaye dañ ko daal di toxal yóbbu ko fële nga xamante ni mooy ci Thiès. kon Thiès la koy defee ci stade Lat Dior bu Thiès ni ko suba ci talaata ji kii di Aliou Cissé dal di biral li nga xamante ne mooy liste joueurs yooyu nga xamante ni ñoom la ñuy convoqué ci ñaari jongante yooyu lee Sadio Mané l'international sénégalais moom jamono yi mën nañu wax ne dal dinay break record ki nga xamante ne mooy Robin van Persie nekk ancien joueur Manchester United moo nekkoon benn joueur bi nga xamante ni dal dinay dugal juróom-ñetti bal contre benn équipe ci juróom-ñetti match jamono yi Sadio Mané dal dina koy teggi ndax Sadio Mané dafa dal di dugal 9 bi contre Crystal Palace ci 8 match yi mu joué contre ñoom jamono yi kon Sadio Mané moo mën ki nga xamante ne mooy Van Persie ndax Van Persie joué na contre Stoke City juróom-ñetti yoon muy 8 match waaye dugal 8 bi contre Stoke City Sadio Mané nag 9 bi la marqué ci 8 match yi nga xamante ne joué na ko contre Crystal Palace kon Sadio Mané moo nekk benn joueur bi nga xamante ne dal na def jaloore ji foofu la ci Angleterre. Édouard Mendy mi nga xamante ni moom dafa amoon blessure ni ki démb ci match bi nga xamante ni Chelsea amoon nañu ko seen diggante ak Aston Villa ñu bëri jaaxle woon ci ndax dina bokk ci match yi nga xamante ni Chelsea ñu ngi koy waajal rawatina final bii war a dox seen diggante ak Manchester City ki nga xamante ni nag mooy Thomas Tuchel tey ji dal dinay xam ne de ñu ngi séntu ne Édouard Mendy dinañu ko mën a amaat ci entraînement yi ci àllarba ji nga xamante ni balaa boobu mën nañu wax ne ñaari fan wala ñetti fan mooy des ci jogante googu nee na séntu ne daal nekkul li nga xamante ne mooy blessure bu sérieux la maanaam nekkul lu garaaw trop moo tax moom xëy na mu ngi jàpp ne àllarba daal dinañu am ki nga xamante ne mooy Édouard Mendy ci entraînement yi ñu daal di xool ndax gis na dina mën a fit balaa jongante gi bu fekkante ne gisuñ li nga xamante ne dal na seen xel ñu dal di essayé waat ci alxames ji bu ñu gisul loolu daal seen xel ñu essayé waat ci àjjuma ji nga xamante ne dinañ am 3 jours yi nga xamante ni dinañu ko préparé avant ñuy àgg ci jongante googu la balaa boobu dinañ leer ci ñoom ndax ki nga xamante ne mooy Édouard Mendy dina mën a départ ci jongante yooyu la waaye daal ni mu xamle mooy gannaaw bi nga xamante ne daf nañu ay saytu ci gaañu boobule nekkul li nga xamante ne lu garaaw la trop ndax dina mën a jouer ci jongante gi loolu la ñuy xool waaye ak lu mën a xew moom nee na àllarba dinañu xam lu leer ndax Édouard Mendy jàpp nañu ne ci àllarba ji muy niki ginnaaw suba dina daal di entraîner ak Chelsea football club waajal final boobule. Youssouf Sabaly l'international sénégalais moom jamono yi di évoluer ci club bi nga xamante ni mooy Bordeaux moom nag kii di xibaar daal dinañuy fesal ne mu ngi ci yoonu génn club boobu dem fële nga xamante mooy Strasbourg ndax Strasbourg bëgg nañoo signé ki nga xamante mooy Youssouf Sabaly bu ngeen fàttalikoo nag moom contrat am ak ñii di Bordeaux mën nañu wax ne jeex na sax ndax dootul jouer ci mois de juin bii ñu dëkk mal nga xam ne ay fan ci des ci la contrat boobu war a jeex kayiti xibaar yi fesal nañu ne am na yeneen i club nag yu koy topp ci Turquie waaye daal bu dee mën na des foofu nga xamante mooy ca France Strasbourg ubbi nañu bunt yi ngir war a mën a signé ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly l'international sénégalais moom nag saison bi dal dina def saison bu baax ndax joué na lu gàtt lu toll ci 33 ci ay match dugal na benn bii nag amal ñaari passe décisif moom ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly kon kayiti xibaar noonu la ñu wéral ne mën na des foofu la ca France ci club bi nga xam ne mooy Strasbourg bu Habib Diallo ak Bingourou Kamara waaye daal am na yeneen i club yu koy tàllal loxo fële nga xamante ne mooy ci championnat bu AS Monaco bu Krépin Diatta ak Sofiane Diop mën nañu bañ a jouer li nga xamante ne mooy play-off comme ni ngeen xamee ne ñoom dañoo daal di qualifié ci Ligue des Champions bi waaye foog ñu jouer lii di play-off buñ mën a ngir ñu mën a qualifié ñoom nag jamono yi mën nañu bañ a jouer play-off boobule ci kaw Manchester United dal di gagné li nga xamante ne mooy finalu Europa League boobu nga xamante ne war na ko jouer ci àllarba ji seen diggante ak Villarreal ndax kat Manchester United jamono yi dafa dal di am place am ba noppi ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions yi ñu dëkkmal ndax mooy deuxième ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi waaye daal bu fekkante ne gagné na li nga xamante mooy Europa League bi ndax ku ne xam na ne képp ku gagné Europa League ci at yi da ngay qualifié ci Ligue des Champions bi moo tax bu fekkante ne daal United daal dinañuy gagné lii di Europa League boobule kon Monaco ñoom dañuy qualifié directement ci Ligue des Champions bi au lieu que ñuy jouer li nga xamante ni mooy barrage kon ki nga xamante ni mooy Krépin Diatta ak Sofiane Diop mën nañu bañ a jouer barrage ci kaw Manchester United gagné Europa League bi. Cristiano Ronaldo moom moo nekk meilleur joueur ci Serie A bi gannaaw bi nga xamee ne moom moo nekk meilleur buteur bi dugal lu toll ci 29 bi waaye nag mu nekkaat li nga xamante ni tam mooy meilleur joueur kon Cristiano Ronaldo jamono yi def na saison bu baax foofu nga xamante mooy ci Juventus donte ne am nañu saison bu compliqué ndax kat li nga xamante ni mooy classement bi ñoom 4e la ñu jeexalee waaye daal Cristiano Ronaldo jamono yi moom daal dinay nekk meilleur buteur naka noonu jëlaat tam li nga xamante ne mooy trophée meilleur joueur ci Serie A bu Italie.
FC Barcelone jamono yi ki nga xamante mooy Miralem Pjanic mi nga xamante ne moom niki daaw la fa ñëwoon jógee fële ci Juventus kayiti xibaar yi wéral nañu ne mën na nekk ci yoonu génn club boobule waaye nag mën na fa des tam ci kaw ñu dàq ki nga xamante ne mooy Ronald Koeman ndax muy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ki nga xamante mooy Miralem Pjanic jot na ay offre yu bëree bëri rawatina ci club yi gën a mag kayiti xibaar yi fësal nañu ne sax Bayern Munich bokk na ci club yi nga xamante ne intéressé wu nañ ci ki nga xamante ne mooy Miralem Pjanic waaye moom Pjanic dafa wax ne dafa bëgg a des foofu la ci kaw ca FC Barcelone ci kaw ñu dàq ki nga xamante mooy Ronald Koeman maanaam moom daal bëggul a des foofu la ci FC Barcelone di fa nekk ak ki nga xamante ne mooy Koeman maanaam di nekk li nga xamante ne mooy second choice waaye dafa bëgg a daal des foofu la xeex li nga xamante ne mooy place am ci kaw ñii di Barça daal di dàq ki nga xamante ne mooy Ronald Koeman loolu daal mooy condition bi nga xamante ni kii di Pjanic daal dina koy teg ngir des foofu la ca Barça ki nga xamante ni nag mooy Georginio Wijnaldum moom gannaaw bi nga xamante ne contrat am ak Liverpool mën nañu wax ne ay fan a ci des ndax ci mois de juin bii la war a jeex te saison bi jeex na moom nag jamono kay di xibaar wéral nañu ne amaan na ñu gis ko foofu la ca Bayern Munich gannaaw bi nga xamante ne Barcelone moo nekkoon club bi gënoon a jege ngir mën ko signé waaye gannaaw dañ ci dellu ginnaaw ni ki ay fan ci ginnaaw Bayern Munich jamono ñu ngi pousse ngir war a mën a signé kii di Georginio Wijnaldum te mën nañu wax ne fii ki fan yu néew dinañ ci xam lu leer ndax ay fan képp ay fan moo des ci contrat am ak Liverpool moom sax dal dinay def li nga xamante ni mooy fayawelam ni ki démb daal di tàggatoo ak ñi nga xamante ne du supporters yi ak li nga xamante ne ñooy joueur Liverpool kon daal loolu mooy xibaar bi Wijnaldum amaana ñu gis ko fële ca Bayern Munich ci ki nga xamante ne mooy Mario Mandzukic moom nag gannaaw juróom-benn weer yi mu def foofu la ca AC Milan moom daal dinay tàggatoo foofu la ndax dina bàyyi club bi moom ki nga xamante mooy Mario Mandzukic ci fàttali ci mois de janvier bii ñu weesu rek ci la daal di woon signé ak club boobu di AC Milan xeex nañu nag ba nekk deuxième ci li nga xamante ne mooy championnat bi foofu la ci Italie qualifié ci Ligue des Champions waaye daal moom Mandzukic kay di xibaar wéral nañu ne dina daal di bàyyi club boobule di AC Milan ki nga xamante ni mooy Gattuso di entraîneur bu Kalidou Koulibaly moom daal dinañu koy dàq Gattuso mi nga xamante ni moom moo nekkoon entraîneur bu Napoli gannaaw bi ñu jeexalee saison bi moom nag contrat am sax ak club boobu di Napoli desoon na ñaari at demoon na ba 2023 waaye daal kii di xibaar wéral nañu ne moom Gattuso jamono yi dàq nañu ko kii di xibaar nag ni ki démb nu ñu doon xamle ne amaan na mu bokk ci ñi war a remplacer kii di Andrea Pirlo bu fekkante ne Juventus dañu ko dàq waaye tey jii kii di xibaar dañu xëy rek ne Gattuso daal dinañu koy ëmbal ay bagaasam jógee na foofu nga xamante ni mooy ca Napoli Sergio Ramos moom jamono yi kii di xibaar daal dinañu fesal ne moom bokkul ci liste bi nga xamante ni Espagne daal dinañu koy am ngir war a dem ci Europe bi buñ sukkandiku ci kayit xibaar yi sax ki nga xamante mooy Luis Enrique amul benn joueur Real Madrid bi nga xamante ne daal dina koy dugal ci squad boobu mooy groupe bi nga xamante ne war na ko yóbbu ci Europe bi lii nag mu nekk li nga xamante ne mosul am ci histoire football foofu la ci Espagne ñu am benn équipe rek bi nga xamante ne war nañu ko mën a yóbbu ci Europe te amul joueur Real Madrid mu ngi soog a xew ci atum 2021 bii ki nga xamante mooy Luis Enrique jëlul Ramos waaye jëlul beneen joueur bi nga xamante ne daal dinay jógee foofu la ci Real Madrid Eden Hazard moom kay di xibaar yi daal dinañu wéral ne mu ngi ci yoonu génn Real Madrid ndax jamono yi moom si jëmi boppam moo bëgg a génn club bi dem fa li nga xamante ne mooy Chelsea football club gi mu jógee woon ci fàttali nag moom Eden Hazard daal dinay def ñaari at foofu la ci Real Madrid Real ñu ngi ko jëndee woon lu toll ci 100 millions d'euros ci atum 2019 waaye depuis mu ñëw fa ba léegi 43 match képp la joué dugal lu toll ci juróomi bal maanaam 5 buts mu nekk nag li nga xamante ni lu doy waar la kay di xibaar yi daal dañuy wéral ne contrat am ak Real Madrid des na ndax dem na ba 2024 waaye daal jamono yi ki nga xamante mooy Eden Hazard jamono yi moom jàpp na ne xëy na mënatul indil dara Real Madrid te ñii di Real ñu ngi def ay pexe ngir kit indi ki nga xamante ni mooy Kylian Mbappé te moom jàpp na ne daal bu ko fa Mbappé fekkee moom playing time am maanaam waxtu bi nga xamante ni dinañu ko jox ngir mu football dina wàññeeku bu baax a baax muy temps de jeu moo tax moom daal jamono yi mu ngi pousse ngir war a mën a génn Real Madrid de delluwaat fële nga xamante ni mooy ci Chelsea football club Real Madrid ba tey foofu la ñuy des ki nga xamante ni mooy Raúl ak ki nga xamante ni mooy Massimiliano Allegri nga xamante ni ñoom tuddoon nañu leen ne ñoo bokk ci liste entraîneur yi nga xamante ni amaan nañuy remplacer Zidane bu dee bàyyi na jamono yi am na ñaari ñu ci delleeku muy Xabi Alonso ak ki nga xamante ni mooy Antonio Conte bu Inter de Milan kii di xibaar yi wéral nañu ne amaan na Antonio Conte wala Xabi Alonso mën nañu bokk ci ñi nga xamante ni jamono yi mën nañu remplacer Zidane fekk ci ki nga xamante ne mooy Raúl González ak ki nga xamante ne mooy Massimiliano Allegri